ginnaaw bu ñu leen nuyoo wala ñu fay leen dalal leen ñu ngi ñaan ngeen jotti lu nu sëriñ Sidi sunu ziyaare ak sunu ndokkeel ak sunu ñaan di ko ñaanal yàlla may ku wér dolli fanam mu wax ko it mu baal ñu àq nag ndax léeg-léeg ñu gëj fa lool waaye gëj gi du amul dara lu mu soppi ndax ni nga ko waxee sunu kilifa la wante sunu xarit la waaye gëj gi tamit li ko def rek mooy liggéey bi nga xam ne noo ko ci war a taxawal kon ñu ngi koy ziyaara bu baax di am mbégte tamit ci seen yéen ñi nga xam ne yéen taxaw loolu di jéem a xool lépp loo xam ne dina tax ñu mën koo jariñu surtout ndaw yi ëllëg ak mag ñi sax dafa mel ne kon li ngeen di waxee noonu maanaam lu ñuy seede la ñu di ko wax témoignage mais defe naa man nag seede dafa xaw a nekk lu diis ci loo xam ne ka nga koy def xamoo ci maanaam la nga xam ci dundam ak jaxasoo ga nga xam ne moom nga ca mën a wax lu xam ne wóor na léeg-léeg dafay jafe moom mooy li ngeen junj léegi rek waaye jàngat nag muy analyse moom lañ ciy def ñun suñu côté loolu moom ku ne sañ nga jàngat jàngat bi itam weesuwul maanaam wet gu ne la nga ca gis yow nga xam ne yaa ko xoolal sa bopp gis ko jëloo woo ko fenn da nga koo xalaati noonu kon nag loolu it day nekk ci beneen mbir ndax mën na jub waaye dëgg lay doon moom waaw du ci am dara luñ ci yokk wala ñu wàññi ko ci li ci gën a am solo mooy pour ñun Sëñ Abdou Lahad symbole la pour humanisme maanaam dafa maanaam nit ak nite daf ci nekk symbole muy lu am solo beneen bi tamit muy wàllu héros la maanaam loo xam ne fi mu bokk muy am réew ak sëñ Touba bi ak fépp ab lu samp la fa loo xam ne ñëpp a ca jariñu loolu ñaar yooyu moom xam nañ ko ci beneen bi ci des it am na leneen li nga xam ne seetlu nañ ko ci tamit mooy yàlla daf ko may xikma wante ak faslul xitaab maanaam xikma mooy sagesse maanaam koo xam ne dafa xereñ ci biir lépp lu génne ci moom dañ caa mën a jëriñ wante moom élégance si yëpp génne ko ci nga xam ne bu génnee day def direct ci nit ki ci biir xelam ak ci biir xolam loolu yi jafe lool lu yàlla di may ay nit ñi nga am xereñ di mën a génne luñ jëriñoo waaye nga génneel ko sa bopp man ko jëriñ nit ki dëgg mu piqué xolam ak xelam te du jar commentaire daanaka ay waxam ku la dégg rek fa saa si da nga koy jëriñoo du jar ñu naan la leen la ci jublu ak walla ci jublu ak da ko daxañ parce que da koy wax loolu ci ay qualité am la li ci desit mooy honnêteté ndax damay wax keroog ci te kooku mi ngi ko jëlee ci sëñ Touba damay wax tamit ci buñ doon ubbi ma ne leen sëñ Touba am solo la ci waxeen woowu boo ko waxee day xaw a tuuti mais noonu lañ mën a waxee en tant que nit ndax dafa am ñaari honnêteté yoo xam ne sëñ Touba laa ko gisee honnêteté intellectuelle ak honnêteté spirituelle maanaam gëm-gëm nga honnête ci xam-xam nga honnête ci fekk muy yër Masaalikul Jinaan titre bi rek fi jami ma farraxoo daymaan ma xool Masaalikul Jinaan li ci ne ak ni mu ko tënkee mu wóor ma ne téere yam ci cité yëpp nga xam ne nee na ca la ko jëlee boo ko ci bëggoon a jëlee yow da nga sonn te da nga def ay at mu lijjanti ba jël ko ci ba noppi am honnêteté ne ci ñoom laa ko jëlee am na ci gars yoo xam ne xam naa leen da ngay jël da ngay am say wax sax wala nga def dara ñu copie ko ñu génne dutu ñu wax say wax sax te seen kon nag ku toll ne moom nga xam ne téere Masaalik boobu
bu beru woon moom kese nag moo ko def bañ caa tudd kenn dëgg la parce que jàng li ñuy wax intellectuel mooy da ngay jàng mais la nga jàng nga génne ca looy jàngale loolu lañ koy tuddee mais du jàng rek man nga jàng te doo nekk intellectuel sëñ bi nag jàng na téere seen téere yi bu noppi jëlee ca lu mën a jàngale parce que def na ca loo xam ne sax ñoom mënoo ko caa xam ci ñoom kon bu ko neexoon daal di benn téeram rek wax ko kenn du fa nekk naa lii fa la ko jëlee parce que téere yi noonu lay demee dañuy échangeante mënoon na ko def ba noppi du wax loolu waaye def ne maa ngi ko jëlee ci ñoom waaye la ca ne nekkul ci yooyu na nga ci mën a dégg itam doo ko ca dégg. beneen bi tamit li gën a jafe mooy affaire gëm-gëm kooku itam honnêteté xam nga bu dee masaayix yi Seydina Jilaani Oustaz Ali ma Tijaani foofu ko lu wér dem yoon loolu honnêteté la parce que yàlla may na ko yëfi boppam mais xam na ne yàlla lim may ak kum may mënoo tëb tëb rek am boo dee bay sax da ngay ruuj ji nangam kon fu mu jëlee dara bu demee ba ne ñooñu wéeru na ci ñoom sax bu ko waxul woon loolu itam dafay jàngale képp ko loolu nag sëñ Abdoulaye dafa jëloon façon boobu maanaam daraam léppam lu muy def daf koy teg ci fa mu ko war a teg damay wax ne sax moom boo ko dee xool ay waxam yooyu style alxuraan lay jël usloobu alxuraan lay waxee maanaam bu waxee ay waxi wolofam ba dugal ci alxuraan da ngay defe ne ci biir alxuraan la loolu ñu jàng langue ak xam nañu man tax bayaan xam nañ ni loolu parce que niñ koy qualifié foofu loolu muy beneen mbir nga xam ne bu dee wax ci alxuraan lay wax daal maanaam ni alxuraan di waxe usloobam moom lay waxee moom ci wolof lu mu expliqué alxuraan rek day sëf day mel ne loo xam dañ ko caa collé du jar mu di ko expliqué yàlla nee na déedéet day wax ba expliqué rek def maa ngi fàttaliku ci jamono boo xam ne dafa bari woon ay coow ci xam nga rek gars yi dañuy defe ne jël sëñ Tuubaa dóor ko ci Cheikh Seydi Hadji Malick wala nga dóor ko ci nangam loolu dañuy defe ne day neex sëñ Tuubaa fekk da koy metti te ña koy def it boo leen xoolee duñ am histoire sax ci démb waxuma laa nag ci tey waxuma laa ci diine kon dañu bëgg a carrier seen yëf bëgg ko jaar foofu mooy li alxuraan te wax rek inna llaziina yakfuruuna billaahi wa rasuulihi wa yaquuluuna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriiduuna an yattakhiduu bayna zaalika sabiilaa ulaa'ika humul kaafiruun boo gisee benn mbir nga bëgg caa indi sa yëf te bëgg nga ko da ngay fexe ba tàggale yëf ya tàggale leen ko defee jël sa yëf dugal génn ko ca te fekk yow mbir mu mel na la kon yow yaa am problème mooy naafa gis naa ne benn bis la woon def naa ci am na wax yu bari woon ma dégg mu ne waxat nazala aleykum fil kitab an ida sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahzau biha fala taq'udu ma'ahum hatta yaxuudu fi hadithin ghayri innakum idan misluhum mu affaire ba fa la yëf yi yem dafay wax ne yàlla nee na bu fekkee da ngeen a toog ci ay nit ñu bëgg a dugg ci wax joo xam ne wax ja jaxase la maanaam noonu loolu moo amoon nee na yéen jóg leen dem bu leen fa fekk bu leen fa toog ndax su ngeen fa toogee yéen ak ñoom moo tax foo déggati kuy wax luy jaxase demal mais boo fa toog di ree naa ko yow de suñ da ngaa am xorom ci biir yëf nga bokk te loolu am na te am kuy wax di wax ci sa mbokk wax ci kii wax a wax nga ne pat boo ci bokkutit yaa ngi koy déglu ak yaa ngi koy kokkuli wala yaa ngi koy encouragé ci wax ci loolu dëgg ko li ci desit mooy gis naa ne am na ñeenti mbir ay effort am bari na seen diggante nag ñoom doomu sëñ Tuubaa moom dina ci dugg parce que xaw ma man li ma moo tax ma ne du ma mën a témoigner parce que témoignage da ngay lépp lu ne ca biir ak ku mu seqal ak nu mu demee da nga ko war a xam moo tax témoignage dañ mais nag jàngat sañ nga ko ci si kii man nag sa mën naa ci jàngat parce que maa ngi fàttaliku keroog ba muy def discours ak Senghor wallahi maa ngi ci campus bi ci lal yi ci kaw te sama lal ci kaw la nekkoon ci fu ma doon jànge ma génne sama rajo
rajo yi boobu pour nga am ci doo ko dégg boobu la njëkk a taseeg Senghor ci wax ju metti ja defe naa boobu soriwul 69 si kooku fa saa si moom dafa daal di wane ne moom ay responsable la moo tax damay wax toujours ne kilifa bu mën di doon responsabilité la mais du pouvoir surtout kilifa diine même bu dee kilifa àdduna sax bu bëggee réussir na ko def responsabilité bañ ko def pouvoir parce que pouvoir mooy ki ñu yanu ki la responsabilité mooy ki yanu bu fekkee yow da ngaa yanu waxtu wu ne rek sam nooflaay mooy nga yennee ko kon yow yenn nooflaay rek fa nga jëm mais bu ñu la yanoo nag coono rek lay mujj ndax bu ñu la yennee ko wala ñu daaneel la sax da ngay am problème kon ci coono ngay mujj par rapport ak ki yanu ma gisoon temps boobu mu wax ju boobu xaw ma sax xale ndaw la mu wax dëgër Senghor metti nag jamono boobu ñi ko xamul man ne kii boobu indépendance bi soreegul mu ñëw Senghor ak mu daal di fasaas jaxase yëpp parce que xalaatul moom ku ko pouvoir maanaam nguur la yoonum nekkul ci nguur am na responsabilité bu mu am rek il faut mu exprimer mu gis ne aussi am na ay mbir yoo xam ne gis naa ne lu jafe la bu njëkk bi ci la mas a njëkk gis kilifa diine gu def déclaration patrimoine maanaam testament bokkul ak wasiya testament da nga koy def si biir kër sa yëf bàyyee mais déclaration patrimoine moo ko njëkk moom laa ko njëkk maa nga kori gi mujj a def maa nga ci ginnaaw ci jullikaay kenn mu nettaliwu mu wax ne wax li fa des ci liñ ko jox waxit ne sama aareen baatu aareen keroog laa ko mës a dégg xam naa wolof laa ba boobu ba tey déggaatuma ko wax aareen mooy gerte defe na mu ne sama aareen bi ma ko jaayee nangam la ñaari point yooyu la fa wax kooku xam déclaration pétrole ci koor gi la ci koor gi la dem tegu ci ay fan mu dem mosuma ko gis ci nitu diine bon bi ci des bi mu teree yi ñuy def tubaab tux ak ay nangam yooyu yi nga xam ne yëpp waruñu ko def benn dëkk laa xam ci fii ci Touba dëkk boo xam ne ay millions nit a nga fa doo dox ba taseel nit mu tox cigarette yore ko waxuma laa baar waxuma laa muy tëgg te pourtant ba mu ko waxee de amoon na jafe-jafe lool romandaatkat yi toxkat yi wala ñi nga xam ne sax dañu wane xam nañ ci diine dara mais léegi boo demee ci àdduna bi kenn ñu ngi ko def ci aéroport wala ci place publique yi te tubaab yi rek ko tere xam nga ko kon vision boobu mu am tere ko jël ci responsabilité am effort boobu dafa nekk loo xam ne lu bat a bàyyi xel la ñaareel ba tamit du ma dégg ñu di ko kokkali comme ni ñu kokkali sëriñ si maanaam loo bëgg a def defee ko ci loo bëgg a wax waxee ko ci waaye mu dégguma sax nit ñi di ko tudd lu bari waaw di ko kokkali sëñ Tuubaa sax ñaa ngi koy wuti xaalis ñaa ngi koy defee nangam looy def dugg ko ca mais moom dégguma ko ci loolu te ñëpp la ñuy këll-kële kon bi mu ko teree àddina bi dem nañ ba léegi ñëpp tere ko te ay ñi ko tere sax xamuñu te doo dégg sax ko wax def ci ay jàngat ci loolu nga xam ne dafa waroon nekk lu àddina bi bépp yëg nga xam ne moo ko njëkk a tere fii ba léegi si ñu gis ab dëkk bu toll nii te doo fi gis loolu amul ci àdduna wala bu xaw ma ku dul dëkk buñ du tox cigarette man ay ñaari millions ëpp ko di deuxième ville wala gisoo fa baar xaw ma ko kon effort yooyu moo ko def mu continuer beneen bi aussi li ci desit mooy moom soufisme dafa deful théorie bi pratique ba la def parce que théorie ci soufisme mooy nga def loo xam ne ku la gis ni sëriñ la buuloo sa kaala waxuma nag ki koy def
muuroo sa kaala gu weex sol sa mbubb mu weex mu gàtt nga xam ne ku la gis naan kii nitu yàlla la moom dafa ba def pratique bi moom xam nga dana sol loo xam ne lu modeste la muy affaire boobu ñu bàyyi laatam yooyu moom rek moo ko kar yi xam nga moom rafetul te ku ko gis xam ne kii nitu yàlla la ak tàggam moom mu ñu teg ci kaw kaala boobu muy xaw ma waaw muuruwul doo ko gis mu nga xam ne boo ko gis da nga xam nitu yàlla la mais wanewu ko style façon boppam la ko jële li tax loolu maa ngi gis dama am sama ay xale yi dama cee gis koo xam ne dafa am benn bis ma gis ko dafa yore oto yi di dem Dakar ak ñëw mu bëgg alkaati yi bañ koo arrêté ma nga muuru kaal bu weex sol bu weexam jël course gi teg ci gàll ci direction bi di dawal pour que bu ko police jotee kon li may wax ne maanaam waxuma ko pour di tooñ keneen mais dama ko gis nga xam ne kooku léegi dafa mel ne dafa théorie mais pratique gu parce que pratique bi biir la yëfi biir la beneen bi yeneen yi tamit mooy université bi mu def parce que maa ngi loolu bu muy def déclaration kii patrimoine loolu la bëggoon a wax lim fi baax ak liñ ko ci liñ ci jot te jotugu ta dugg ci biir te loolu laa foog nañ ko corriger nag parce que wóoruma kooku ba mu koy muy xalaat université def ci lu bare moom la Sëñ Muntaxa di yaatal mais li gën a doy waar mooy université ku ko wax dafa mel ne ñaari loxo mooy université benn bi mooy fi ñuy jànge li ci des mooy bibliothèque mais bibliothèque pour bibliothèque ñun ñu sax am nañ bibliothèque mais loolu daanaka palaasam dañ ciy jël ay muxarrara rek mais nekkul mais bibliothèque boo xam ne bu dëkk bu wóor la man ci biir laa ko gisee gis naa bibliothèque yu bare norme yëpp da cee am gis naa fa ay livre daan naa fa dem bu yàgg ba may ndaw di toog di fa xëy di bu yàgg wala ma di fa yàgg ak ndaw am na koo xam ne moom bañ na ko sax ba dafa jëloon koo xam ne spécialiste ci loolu Aliou Ndaw